waaw mbokk yi xarit yi nii nañ leen ziar leen bu baax a baax yow mi ci ginnaaw yaa ngi redde xam naa da nga naan jommi nga mbokk yi waaw ni lay demee ñëwaat ak yéen seen émission xibaaru làmb di nuyu képp koo xamante ne rek amateuru làmb nga képp koo xam ne amateuru làmb nga actuellement na gars yi gis ngeen làmb ji actuellement ni nag mi ngi jeex bu baax ndaxte xam ngeen ni combat yi mi ngi taxaw ndaxte diggante Zarko ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès Alburax taxawal ko du yàgg dara incha allah di ngeen gis ni combat boobu mois de xam naa ñu ngi si avril mai si la ñuy nekk si promotion yi en tout cas mois de normalement mai juin si la combat bi war a am mais en tout cas combat la boo xamante ni gars yi damay wax ni c'est le combat de tous les dangers ndaxte bu ñu xoolee tey combat bi dañuy wax ni pression bi ci ki muy gën a nekk mooy si Sa Thiès ndaxte Zarko dépp bi mu jógee Espagne ñëw gis ngeen dafa tegale dafa nekk si ay dynamique de victoire dina ñëw léegi ci combat boobu bu ñu jógee foofu nag dina ñëw aussi tamit si Boy Niang ak Reug Reug Boy Niang ak Reug Reug gars yi nag combat bi gis ngeen seen jàkkaarloo keroog foofu ci TFM gis ngeen mu nekk jàkkaarloo bu tàng jë ba mu jógee Lamine Samba dafa calmer plateau bi ndaxte yaakaaroon na benn instant gars yi dinañ laalante te xam nga rek gars yi dañ doon jaay li nga xamante ne moom mooy seen combat dina ñëw aussi tamit si Balla Gaye Siteu dina ñëw si Balla Gaye Siteu ndax ñoom ñaar kii mi ngi États-Unis kii mi ngi INSEP bu ñu jógee foofu aussi tamit dina ñëw ci tëjee ko ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass mu nekk combat yoo xamante ne gars yi combat yu nar a neex lay war a nekk mbokki di jaajëfal nag képp koo xamante ne rek amateuru lamb nga ndaxte gis ngeen actuellement ni ak règlement bi nga xamante ni ministre des sports bi teg na ko mu nekk règlement boo xamante ni léegi grand combat bi mën nañu wax ni petit combat yi mi ngi commencé 16h grand combat bi mi ngi commencé 18h30 plus tard 19h ñu arrêté li nga xamante ne moom mooy fekk lamb yi jeex ñu ñëw nag mbokk yi nag si diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko mbokk yi Sa Thiès Zarko nekk na combat boo xamante ni combat bu compliqué analyser la ndaxte ñoom ñaar seen premier combat gis ngeen ni mu demee seen premier combat bu gaaw la arbitre dafa sifflé Sa Thiès ak Zarko xeex Zarko wër ko ndombo def ku siffla wër ko ndombo Sa Thiès dox un pas deux pas rek dindi wër ndomb bi suruxal ko mu daanu combat bu gaaw la woon seen premier combat léegi nag gars yi ñi ngi naan nag est-ce que premier combat bi ni mu demee woon noonu la deuxième combat bi demee diggante ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès ak Zarko Sa Thiès la ñuy njëkkee Sa Thiès dëgg nag yaa ngi bëri combat bu bëri pression ndaxte mbër boo jógee en général ci défaite pression bi dafay xaw a bëri ndaxte lu tax pression bi di bëri mooy boo xasee ba jógee si défaite booy ñëwaat doo bëgg amaat défaite te Zarko actuellement dafa nekk si dynamique de victoire Sa Thiès combat bi comme ni ñu koy ñëpp di analyser gis nga mbër du bàyyi mëninam mais nag dafa am combat yoo xamante ne boo ciy dem il faut que mu nekk combat boo xamante ni stratégie nga siy demee ndaxte gars yi bu ñu xoolee Sa Thiès sa combat yi si ëpp combat yi ñu lay tiital en général da ngay daan gis nga Reug Reug bi mu ñëwee Reug Reug mbëru jàppante la bi nga ñëwee da nga ko jaxase dox ci kawam pour mu bañ a calculer nga daan ko dem sa yoon malgré après abdu dafa siflaat action bi continuer mais combat la boo xam ne ni Sa Thiès encore une fois ñu ngi koy waxaat ku la bàyyiloo sa mënin mi ngi lay yàq mi moo la xañ sa combat parce que Zarko mbër la boo xamante ni mbëru loxo la mooy même bu fekkee day bëri loxo day bëri tànk mais mbër la boo xamante ni bu xasee ba jàpp parce que Zarko dafa am kattan kon Sa Thiès loo mën a éviter mooy ngeen téyante ngem éviter ko combat la boo xamante ni da nga war a bëri Zarko pour xañ ko ci mu jàpp sa ngem combat la boo xamante ni bu arbitre sifflé da nga war a dox ci kaw Zarko xeex ak moom jaxase ko pour daan ko mais bul may Zarko ñëw jàpp sa ngem parce que mbër aussi tamit li nga xamante ne mooy mëninam da nga ko koy xañ man damay gis ci làmb yi ñaari mbër yi muy Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers mën nga bëri ak ñoom duñu nangu laal seen ngem ñoom dañ koy bañ duñ ko nangu moo tax combat la boo xamante ni Sa Thiès bul nangu Zarko jàpp sa ngem bul nangu jàppante ngem bi combat la boo xamante ne bu arbitre sifflé da nga war a songu Zarko dox ci kawam fexe ko jaxase pour jéem ko daan parce que yow mën nga lit gërë ko mooy mën nga bëre sans jàpp ngem bu ñu ñëwee nag ci ki nga xamante ne moom mooy ci Zarko sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès Zarko Sa Thiès da nga ko war a woo ci xeex bu déclenché nga reculer wala bu déclenché yow xeex bi da nga koy éviter bu déclenché rek nga jàpp combat la boo xamante ne bul fekk si Zarko bu la Sa Thiès wooyee si xeex bu ko fekk si xeex bi bu déclenché pour xeex même boo mënee def recul comme ni nga miimee Gris Bordeaux parce que Gris Bordeaux bu la dugalee ci gaaram bu bëgg laa dóor da ngay gis da ngay déplacé wu pour nga bañ mu tuusale
moo tax combat la boo xamante ni mën nga dëggal sa bopp même signature tàngala lépp mel ni da nga ñëw pour rente ak moom bu Sa Thiès jugee pour déclencher pour xeex nga ne kirtim fexe jàpp ngembam parce que yow combat boobu jàpp ngemb Sa Thiès moo la ci arrangé fexe nga jàppante ak moom mais boo ñëwee Sa Thiès déclenché xeex nga ne da ngay ànd ak moom déclenché xeex parce que Sa Thiès dafa mën bëre bu rapide combat rapidité da ko mën loolu forum la même souvent da ngay gis gars yi ne ay combat am da ciy def erreur yooyu loolu forum la parce que ñaatoon mi ngi koy def te da ciy génn combat la boo xam te ni Zarko encore une fois ñi ngi lay wax yow da nga war a ñëw nga dal mooy bu Sa Thiès di xool Sa Thiès di xool nag loxo Sa Thiès bu déclenché rek automatiquement yow war nga jàpp ba sax war nga ko song ba sori ko moo tax combat la boo xamante ni bul xeex combat la boo xamante ni yow boo ci ñëwee da nga war a lucide tey même bu fekkee comme ni ngay def noonu ñëw xaw ko ërtal yooyu di sóob mel ni da ngay ñëw xeex ak moom mais bul xeex moom bu déclenché rek loxo yi toujours sa loxo say bët war na nekk si loxo Sa Thiès bu loxo bi jógee rek war na la fekk si ngembam en tout cas mbokk yi mu nekk combat boo xam ne Albourakh moo ko tax mu war a nekk combat bu neex bu ñu jógee foofu nag ñëw ci Siteu ak Balla Gaye gars yi Siteu ak Balla Gaye combat bu compliqué la te gis na ñiy analyser ñu bëri dëgg la c'est normal parce que Balla Gaye moo war a nekk favori 100% c'est normal parce que Balla Gaye ñi mu daan Siteu daanu leen Balla Gaye ñi mu bëre Siteu bëreegul ak ñoom mais nag bu ñu fàttee gars yi parfois sportif dafay def ay performance loolu bu ñu ko fàtte gars yi Siteu dafa tegale 3 xaw ma 4 combats yoo xam ne daanuwul même bu fekkee gars yi dañ koy daan si avertissement lañ ko daane mais daanuñu ko gis ngeen récemment combat am ak Modou Lo gis ngeen combat am ak Lac de Guiers moo tax actuellement ne Siteu kuy bëreeg moom gars yi jox ko cër nga respecté ko xam ni xale màgg na ku ko respecté wu dalee daan ba jéggi la doo comprendre wala boog bis boo ñëwee digg géem ngeen yee wéet fa yéen ñaar li nga foogoon du demee noonu parce que aussi il faut ñuy xam ni kattan dafa am benn âge boo xamante ne boo ko xasee ba am sax kattan bi nga amoon mënatoo koo am parce que mënoo di màgg di jëm mag xale bii di màgg di gën a nekk xale di gën a am doole yow nga ne yaa ko war mais du est-ce que c'est logique na ñi nga xamante ne tey ay sportif lañ ne Balla Gaye war na ëpp doole Siteu loolu logiqueul bu fekkee lu logique la sport lu logique la Siteu ci yoon bu liggéeyee Balla Gaye liggéey si yoonu sport kon Balla Gaye warul ëpp doole Siteu si yoon laa wax de si yoon xaw ma nag ku si nekk loo liggéey combat boobu nag gars yi gis nañu aussi tamit Balla Gaye combat bu mu fonk la ndaxte Balla Gaye bu ñu gisee ni avant moo voyage yi pratiquement mën nañu wax ni pare na parce que Balla Gaye bi avant combat bi moo Siteu taxaw fekk na boobu mi ngi si ay entraînement yu métti la preuve boo leen xoolee physique am rek da nga xam ne kii mi ngi ci ay entraînement yu métti Siteu nag mën nañu wax ni dafay dolli cere yokk ñeex parce que dafa jóge ci ay combat yu métti ba pare ñëw enchaîné waat moo tax combat la boo xamante ni Siteu combat bi mu taxee analyse bi ñu ci def lañ ciy defaat Siteu sa diggante ak Balla Gaye képp ku la wax taxawal bu daanoo kookoo la daan sa diggante ak Balla Gaye Siteu waroo taxaw combat lang la Balla Gaye bu miimee gis nga ërtal yooyu muy def noonu bu la ërtalee fekk la fa dalay daan soo leen xoolee toujours Balla Gaye buy bëre ak Eumeu Sène saa yu Balla Gaye miimee di jëm ci kaw Eumeu Sène day teg pas wala mu reculer toujours da ngay gis ni day reculer dina dem gauche wala droite wala mu reculer parce que bu la ërtalee boobu day fekk dalay cadré day fekk yaa ngi ci cadre am bu la fekk fa bu la jaxasee dalay daan moo tax Siteu bu sa combat ak Balla Gaye yow lenn rek lañ la sant mën nga bañ a génn saaku yi mais saa yu Balla Gaye miimee mën nga teg pas recul soit ba pare aussi tamit mu am loo xam te ni dañ koy gis mooy dañuy gis lu si bëri sa combat Modou Lo xam naa techniciens yu bëri seetluñu ko Siteu bi ngay bëre ak Modou Lo boo xoolee sa crochet droit bi nga doon arrêté Modou Lo boo xoolee moo yàq combat Modou Lo parce que Modou Lo sa gauche la doon parce que ñëpp xam na ni gauche nga sa coup gauche la doon moytu gauche bi dal ko mais dañuy gis ni Modou Lo saa yu mimee di ñëw ci yow da nga koy andi crochet droite boo xamante ne moom mooy tax Modou Lo taxaw freiné taxaw sa crochet droite boobu nag Balla Gaye il faut nga sóor leen saa yu mimee di ñëw sa crochet droite wala sa crochet gauche il faut mu nekk lonte moo ko war a freiné loolu lu nga war a liggéey la ba pare bu Balla Gaye mimee di ñëw ci yow dafa recul bu forcé di ñëw si yow nag normalement buy ñëwaat crochet war na ko fekk moo koy war a freiné mais combat la boo xam te ni Siteu ku ñëw ne la naw taxawal nga ñëw reyante ak Balla Gaye taxaw nga ñëw dëggal sa bopp gis nga mbër li mu mënee encore une fois dañ koy wax sport c'est l'intelligence en mouvement yépp si bokk yam nag yépp sport yépp xel moo koy def même bu fekkee làmb dafa ànd ak doole bu ànd ak xel moo tax combat la boo xam te ni Siteu képp ku la wax taxawal nga jëflante ak Balla Gaye bul daw yàq na sa combat xel la te xam naa ne ñoom Max Mbargane duñ la ci bàyyi combat lang nga war a bëre ak Balla Gaye
boo leen jàppante boo jekkulee bu jaree génnal parce que terewuñu ko sport la daan rek lañ san lan la san mais li ñu am combat comme Modou Lo bi passé man gis naa gars yi wax bëre bien sûr bëre nga parce que jàppante nga ak Modou Lo xeex ngeen bëre am na stratégie nga andi mais bul taxaw fexeel nga touché Balla Gaye wala boog bu ñëwee di la song si nga def pas recul boobu bu ñëwee xaru ci nga jël ko mais bul ñëw dëggal sa bopp nga ne da ngay def corps à corps ak Balla Gaye ngeen jàppante Balla Gaye mbër la boo xamante ne Siteu gis nga main gauche am boobu bis boo waxee ba mu dugg sa ngemb looy wax ba mu main gauche Balla Gaye looy wax ba mu jàpp la fooram la looy wax ba mu jàpp la Siteu si suuf lañ lay gis moo tax bul may fenn Balla Gaye jàpp sa ngemb parce que loolu fooram mbëru jàpp la mbëru loxo la day jàpp même bu fekkee day bëre tànk day bëre loxo mbër la boo xamante ne bu jàppee rek am na atu loolu Siteu loolu bàyyi ci xel bu baax a baax Balla Gaye yaa ngi bëri mbër boo xamante ni ñëpp dëgg la favori c'est normal yaay favori nekk nga roi des arènes mën nañu wax ni làmb ji def nga ci loo xamante ni mën nañu wax sa génération ñu bëri defuñu ko mais gis nga sa adversaire da nga koy respecté respect mooy lan gis nga ñëpp jox nañ la favori mais boo ñëwee respecté mooy lan jàpp nañ la xamee même bu ñëpp xam nañ ni tey boo xoolee ñu bëri gis nañ ni bu ñuy analyser dañ naan Balla Gaye bu bi sifflé day dox si kaw Siteu xeex ak moom jàpp ko daan ko non loolu yomb na de xanaa Siteu entraîné wul Siteu da nga koy jox cër ñëw léewtoog moom parce que làmb naxante la léewtoog moom même bu fekkee yaa ngi xeex ak moom xeex bi na nekk loo xamante ne da ngay diree ko yow mais bul xaru ci kawam parce que combat ak Boy Niang lu tax Boy Niang daan la da ngay ñëw xaru ci kaw Boy Niang moo tax Boy Niang daan la jël bu ñaaw te Balla Gaye bul fàtte leen ne Siteu kenn du xaru si ay tànkam parfois nag mbëri dañuy dégg seen ay adversaire ñoom seen i qualité rek la ñuy xool du ñu xool seen qualité adversaire Siteu kenn du xaru si ay tànkam Balla Gaye Siteu ku xaru si ay tànk mu daan la jël bu ñaaw la preuve gis nga Papa Sow bëri na si de dafa am ay mënin dafa mën a bëre bu njëkk ba boo gisee mbëri daan ko daan parce que amul woon doole mais Siteu dafa mën a bëre moo tax Balla Gaye combat la boo xamante ne da nga war a respecté Siteu jox ko cër xam ni mbër ngay bëreel fexeel même bu fekkee da ngay xeex ak moom na nekk loo xamante ne da ngay direeku gis nga Tapha Tine bi ngay xeex ak bi ngay bëre ak moom xaruwoo ci kawam da nga ñëw di xeex ak moom xeex bu jaar yoon ba pare da nga doon direeku ba gis bunt nga jàpp ko caxabal ko mu daanu moo tax combat la boo xamante ne da nga war a teg stratégie parce que la preuve ku Lac de Guiers ñëw mun ci moom dara moo loo ñëw mun ci ñoom moom dara nga bëgg a ñëw ne da nga koy taxañ jële ko fa ku la ko wax mooy boo ñaaxee sa combat moom moo la ko xañ moo tax combat la boo xamante ne yow Balla Gaye leneen nga soxla si combat même bu fekkee da nga ñëw pour xeex ak moom fexeel rek nga jàpp boo jàppee après nga bëre parce que bëre moom kenn du la ko jàngal combat la boo xamante ne daal lu ñu wax mooy respecter Siteu respect mooy lan boo ñëwee amul damay ñëw jëlee la fi tey damay ñëw jox la sa cër ba nga xam ne jox naa la cër léegi toog yow xeex ak yow ba jàpp la ne la acca nañ bëre mais boo ñëwee ne ko tey dama la fiy jëlee moom ah Balla soo ma di nga si am mbetteel bu ñu jógee foofu mbokk yi ñëw nag ci Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago moom la ñuy tëjee gars yi dëgg la Liss Ndiago nag mi ngi si yoon bu am solo macha allah parce que gars yi sport dafa ànd ak sérieux sport dafa fiir loo ko booleel dalay bàyyi ak loolu moom taxaw yi fële sport képp kuy sportif xam na li may wax sport lépp loo ko boolee rek dalay bàyyi ak loolu kon combat la boo xamante ni tamit Ada Fass Ada ñépp xam nañ mën nga bëre mais yéen ñaar seen bëre bokkul te Ada yaa ngi bëre mbër bu agressif Liss Ndiago dafa soxor Ada yaa ngi bëre mbër bu agressif nag laa mbër bu agressif te lu tax ma ne li mbër bu agressif mooy Liss Ndiago xale la boo xamante ni làmb ji bu si bokk na ñi si daa xeex te boo leen seetloo dara Liss Ndiago ay kuwam du rate du dóor ay coups yuy rate toujours cible am su jàkkaar ak yow fi nga xamante ni foofu la cible pour dóor la da koy xool natt ko ba mu wóor ne mat na mu teg ko fa te bu ko fa tegee day def effet parce que ñu bëri jàpp nañ ñu dóor buy def effet mooy nganda déedéet dafa am ñoo xamante ni seen loxo dafa xor fu mu dal day def effet Liss Ndiago yàlla da ko may loolu dafa am yax boo xamante ni bu dóoree day def effet Ada combat bi bu fa ñëw mukk nga ne da nga fay ñëw naan da ngay xeex ak Liss Ndiago bu si dugg ku la ko sant moom mooy boo daanoo daan na la mool daa xeex ñépp xam na ni bu dee bëre mën nga ko Ada sa digganteeg Liss Ndiago premièrement li ma la waxoon sa digganteeg Lac de Guiers xëy na seetaan nga ko wala seetaan noo ko bi combat bi taxawee Ada laa ne la balaa dara di xew dama nga wuti doole parce que damaa dégg Eumeu Sène wax bi muy bëre ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers gars yi Lac de Guiers ku amul doole si làmb mënoo koo daan parce que dafa sérieux day entraîner demal sëriñ yëpp ñaanal la boo ñëwee tamit dara boo amul doole doo ko daan parce que dafay entraîner te bu ñu fàttali ne dëgg la galaaj ñaan am na ci làmb mais il faut que ñu xam ne làmb sport la te bu ñu nee sport ne entraînement kon Ada
si defet nga jóge dara defet ñëpp a koy am bëre nga def nga li nga waroon def daanu nga dañ la siy encouragé mais demal nga préparé jow waat mën nga bëre leen rek moo la manqué mooy entraînement demal nga entraînement nga entraîné ba taxaw ñëw jàkkaaroog Liss Ndiago mu ne combat boo xam ne nag aada bëree la arrangé Liss Ndiago combat boobu xeex moo ko arrangé même bu fekkee Liss Ndiago ni mu mënee xeex noonu la mënee bëre mais yéen ñaar seen bëre bokkul bëre la boo xam ne aada demal nga wut doole ba dëgër këj contact lu bëri nag contact lu bëri ba pare tamit jàng ci maytu lu bëri mooy baare parce que Liss Ndiago du mbër buy sànni ay coups nii mbër la boo xam ne kuwam yëpp day jam te buy jam day nat day xool Liss Ndiago même boo koy enchaîner ay coups moom mi ngi lay xool du mbër buy gëmm aada loolu lañ lay wax combat la boo xam ne contact ci lu bëri wutal doole lu bëri ba pare nag jàng ci maytu mooy baare mooy di xool loxo Liss Ndiago bu jugee rek nga solu ko bëri moom Liss Ndiago combat bi nag man li ñu lay si sant rek mooy Liss yow kenn du wax entraînement macha allah ñëpp gis nañ ni làmb boo ñëwee da ngay boo sumee ko macha allah dañuy xam ne yow mii làmb da nga ko gëm xam nga da ngay entraîner la preuve Lac Rose ni nga ko def ñëpp xam na ni vraiment jàmbaar nga quoi mais combat la boo xam te Liss gis nga mbër da nga koy jàng xam mëninam Liss sa combat ak Ada Fass mooy sa combat ak Pokola Balde da nga war a ñëw andi xeex bu saf-saf xoolal na saf-saf mel ni ay tama Ada Fass fu mu taxaw fekk ko fa ak ay coup bu mu am jàmm soo bëggee daan Ada Fass xoolal Liss Ada Fass bu mu am jàmm coup yi na taxar naa si mel ni ay mété na jaxasoo soo ko bëggee daan mais boo bëggee bàyyi parce que Liss Ada Fass dafa mën a bëri nag gars yi mën nañu ay entraînement mais dafa mën a bëri il est très intelligent dëgg la si defet la jóge soo xoolee ni mu enchaîné Lac de Guiers ay kele nga xam ne Ada Fass dafa mën a bëri il est très technique peut-être li ñu koy jooyal toujours mooy entraînement Liss mbër da nga koy jàng Ada Fass dafa mën a bëri bu fa ñëw taxaw naan damay ñëw mbapat ak moom déet bu si dugg mën nga bëre sa bëre nëpp ko ñëw ànd ak moom xeex andil ko fetel yu saf-saf ba mu jàpp ni xeex bi yow da nga ñëw rek pour xeex nga ñëw bëre daan ko dem son mais bu fa ñëw taxaw naan da ngay ñëw tey il faut ma ne gars yi dama mën a bëri déedéet nax ko ñëwoon andi xeex soo ko bëggee daan na xeex yi saf-saf même bu la songee pour jàppale reculer comme ni nga def la grosse reculer ba pare di ko jam soo gisee buntu nga soog a bëre mën nga bëre en tout cas gars yi li na leen andiloon tey si xibaaru làmb may jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek dañuy topp ak képp koo xamante ni amateur nga gis ngeen nag actuellement nag gars yi ñi ngi naan nag am na làmb joo xamante ne làmb ju mag la bu war a dem Gambie gars yi nag ñi ngi si gis ngeen keroog Baye Ndiaye génn si am li nga xamante ne jot na ko si wax mais daal en tout cas comme ni ñu ko waxee rek Gambie ak Sénégal moom fépp benn la ndaxte làmb yoon la nag ñu commencé ko génnee nag si sous-région bi ndaxte Assane Ndiaye ay temps dama na ko defaat tëggoon fa làmb yàgg na am Gambie même bu fekkee gëjoon na fa am Baye Ndiaye nag gis ngeen nag président fédération bu Gambie ñi ngi naan woon na ko pour mu mën fa andi yenn làmb yi mu nekk loo xamante ni lu am solo la ñu jaajëfal képp koo xamante ni amateuru làmb nga di jaajëfal sama gars yi nga xamante ne tey ñoo nekkoon ci cadrage bi Omar ak Marème tey ñoom ñoo nekkoon ci cadrage bi gars yi ma leen jox dig daje suba incha allah ñëwaat ak yéen si beneen xibaaru làmb jaajëf